16,33%. Troisième, Mohamed El-Bachir Kah, Thiès, 290,5 égale 96,83%. Deuxième, Mamour Sey, Dakar, 295 points égale 98,33. Le premier, Moustapha Niang, Dakar, 296,5 égale 98,83. Barakallahu fiik. Pape Malick Sy daaraam ak waajuram ngir ndam li nga xam ne itam moo ñu indiloon naka Sénégal at yi ci gannaaw kon daara ju mat a jàppale la daara